salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel sur la télévision DMTV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar am mbégte ak contentement jano ak yéen comme niñ koy defee rek ku ne xam na ni waxtu wi ñu nekk rawatina ci ayu bés yi ñu dëkkmal di bés yoo xamante ni bés yu spécial la ngir ki nga xamante ni comme niñ koy waxee góor yàlla la waaye wàlliw kamal la muy sunu maam Cheikh Bounama Kountiou moom nag nee naa leen télévision la DMTV moom day topp ñi nga xamante ni ñoom ñooy kër yi diine yi rawatina ëllu Kountiou lépp loo xamante ni rek xewle nañ ko fas yéene nañu àgg ci ñoom seq ak ñoom waxtaan wu yaatu rawatina nag ki nga xamante ni dañu ko jagleel bés bu rëy rëy ñu jëm ci waajal gàmm Ndànknaar moom la ñuy waajal ñu nekk ci 184e édition mu nekk loo xamante ni nag du benn fan du benn weer du benn at yàgg na lool waaye nag maa ngi toog ak ki nga xamante ni dafa bokk ci comité scientifique muy Serigne Babacar Sidi Lamine Kounta tey moom la ñu dalal fas yéene seq ak moom waxtaan Serigne Babacar ñu ngi lay nuyu nga nuyu ak mbokki téléspectateurs yu lay seetaan sur la DMTV. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin al amin wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu an shaykhina wa wasilatina al-qutb as-samdani صاحب الفيوضات الرباني صاحب المواهب اللدنية أبو الأولياء الشيخ أبي نعمة الكنتي وعلى أزواجه أمهات الأولياء وعلى أولاده وأحفاده وأصباطه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi seetaan DMTV man la seen mbokk Serigne Babacar Sidi Lamine Kounta bokk ci comité d'organisation Gamou Ndang ci cellule de communication bi maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Serigne Babacar ngeen ni wàcc bis bi nga xamante ni tey moom la Sénégal monde entier yëpp di wàcc muy bés bi nga xamante ni bés ba sunu maam sàkk woon la ci li nga xamante ni moom la gënoon a bëgg moom nag ngeen koy màggalal bés boobu ndax mën nga ñu cee dikkal ci loolu. waaw soxna si jërëjëf laaj bi nga laaj bu am solo la muy guddi maam Cheikh Bounama Kounta ak bés bi nga xam ne ci la ñu koy def mu di bés bi mu daje jeeg boroomam waaw ñu wax ne loolu nag dafa doon sàkkute fam comme ni ma ko waxee woon léegi ni Cheikh Bounama gane addunaam ba ci faatoom bés bu mu dund rek bés la boo xam ne ma ne son na ko jàpp ma ne son na ko màggal waaye bés buñ ci jàppoon rek sunu bés la ñun waaye moom bésam bi nga xam ni moom la taamoon te sàkku ko mooy bés ba mu doon ñaan doon wax ndi ba boroomam naa ko rabbi ci al axira xayra ayaami yow ma alqaaka fii yàlla na nga ma may bés bi gën ci man muy bés ba may dajek yow moo tax mu waxoon ci xasidaam bu siiw boobu di ala ya asimal qadri mu wax ci ba muy wax boroomam naa ko fala raqbatan lii fii siwaaka uriduha walakin ilahi fii liqaika buqyati ida kaana fi dunia yunaalu fa jud bihi wa in kaana fi l oxra fa tayyib maniyati waxoon na ni moom amatul benn xemmamteef bëggul dara loolu rek jàkkaarloog boromam dajeeg boromam wax ni boromam su fekkente ni daje boobu nag fii lañ koy mayee ci àdduna may ma ko waaye su fekkente ni génn àdduna mooy tax mu mën a am kon jëlal sama bakkan ma génn àdduna mën a dajeeg yow bésu bii nag di yeddun min safar di 13 safar guddi 14 mooy guddi gi nga xamante ni ci la daje ak boromam moo tax bés boobu mooy bésam di guddi Cheikh Bounama Kounta ñu ko koy màggalal ngir dabu bànneex ci moom ak wéyee ci ndigal li nga xam ni moom la joxe woon. macha allah am na solo ren nag ñu gis ni thème bi mu ngi nekk liggéeyu Kountiou ci tarixa bi wala naka la siwalee li nga xamante ni moom mooy liggéeyam ci tarixa xaadiriya. jërëjëf loolu am na solo lool ndax ku xam ahlu Kountiou xam seen cosaan ak fi ñu cosaanoo xam ni ñoom dañu yoroon seen ndodol maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko doxal ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari mbir la yoroon mooy l'islam bi nga xamante ni moom la ñu xam te ñëpp bokk ko waaye itam ak bi nga xamante ni mooy mooy lixsaan comme ni mu ko waxee woon ni mu ñëwee woon ci moom ci xadis boobu maanaam dafa yor sharia ak xaqiqa
chariatul muhammadiya nag mooy li nga xamante ni nu ñuy jullee nu ñuy woore nu ñuy natte asaka loolu moo doonoon risaala bi nga xamante ni matal na ko ñëpp ñi nga xam ne nag ñooy njabootam di ahlu kunti yu pour tasaale loolu yonent bi indi woon dañ ko defoon muy seen ndono ñu xam ni séddoowuñ ko kenn ku ñëw da nga leen ci fekk ku dem bàyyi leen ci moom la ñu yoroon waaye tamit ku ne xam na ne tariqa bii ñu yor muy tariqatul qadiriya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge woon jaar ci aliyun ibnu abi talib jaar ci xasanul basri di ñëw ba ci cheikh abdul qadir jeylaani cheikh abdul qadir jeylaani nag moo jël tariqa boobu dénk ko maam cheikh sid moxtar radiallahu taala anhu cheikh sid moxtar radiallahu taala anhu moo jël tariqa boobu jox ko cheikh Bunaama Kunta mu def ko ginnaaw bi nga xamante ni jiital na sharia mu def ko muy mbubbam moo xamante ni tey ni mu doon wëre di tasaare chariatul muhammadiya noonu la doon wëree di tasaare tariqatul qadiriya fépp fu mu jaar rek tuubal nit ñi dugal leen ci lislaam ni mu leen tuubalee dugal leen ci lislaam noonu la leen di joxe wirdu qadiriya tarbiye leen ci tarqiye leen ci ba nga xamante ni dañ ciy nekk ay seex ak i muqaddam di ko jox ñeneen ak di jaarale ñeneen kon ahlu kunti yu seen taxawaay ci tariqatul qadiriya mook seen taxawaay ci islam benn la ko commencé ci uqbatul mustajab bin nafi al fihri ku ne xam na ni moo dugal l'islam fii ci Afrique mu nekk fële ca Xayrawaan ca Tunisie waaye li ko commencé ci moom doomam Amir ba ci Cheikh Ahmadul Bakay ñoo doonoon ay lafraat di meññi kunt te ku ci nekk loolu moo doonoon sa ndono bi nga xamante ni moo leen doon doxal moo tax Cheikh Sidi Mokhtar ni ñoom kunta boo leen gisee yasiruuna masira samsi wal qamari dëkkuñu woon fenn comme nit weer ak jant di juyaloo di dem noonu rek lañ doon def seen dund yëpp pour tasaare l'islam waaye tamit ak tasaare tariqatul qadiriya loolu mooy rôle kunta loolu rek la masoon di am kunta foo ko masoon fekk ñaari mbir la am moo doonoon àddunaam leneen lu mu dajeel rek ci àdduna dafa dajeeg moom waaye ñaar yooyu rek moo doon ndonom moo doon dénkaaneem te ci la doon dox mooy chariatul muhammadiya ak xaqiqatul muhammadiya maanaam tariqa nag xaqiqa mooy tariqatul qadiriya bi bu dee sariya mooy l'islam bi nga xamante ni loolu moo tax Cheikh Bounama bàyyi aqibli ga mu ganee àdduna ñëw ci Cheikh Sidi Mokhtar ba mu ko yiwee delluwul aqibli waaye dafa bàyyi lépp lu mu amoon ñëw fii ci réewu nit ñuul bi pour indi fi l'islam waaye tasaare fi tariqatul qadiriya. macha allah am na solo tey ku ne xam na ne sunu maam Cheikh Bounama bi fi ñëw fekk fi woon ñi nga xamante ni mooy tarixa ñan la fi fekkoon ndax mën nga ñu dikkal ci loolu. dëgg la soxna si comme ni nga ko waxee parce que fii ci Sénégal sooy seet tariqa yi nga xam ne nekk na fi yëpp tey ñi nga xam ne ñoo fi indi tariqa yooyu wala ñu yor ko fi di ko doxal ginnaawam la ñu ñëw àdduna bu dee tariqa tijaniya tey ñi ko gën a siiwe commencé ko ci Cheikh Omar Foutiou ba ci Seydi Hadji Malick ba ci ñi nga xamante ni yëpp boo demee Cheikh Ahmad boo demee Cheikh Ibrahima Niass ak ñeneen ñi nga xam ne yëpp ñoo fi yor tariqa tijaniya ci ginnaaw Cheikh Abdou Qadir Cheikh Bounama Kunta la ñu ñëw àdduna bu dee tariqa Murid tamit Cheikh Ahmadou Bamba ginnaawam la ñëw àdduna waaye moom bi mu fii ñëw kokki la fi fekkoon comme daara boo xamante ni doon na yëkkati lislaam ak daare xaari Amar Fall bu Pire ci wàllu taal yoo xamante ni taalu jàngu la taalu lislaam la ñooñu la fi Cheikh Bounama fekk ci réew mi ba mu ñëwee itam ñooñu la doon jëflanteel parce que ku ne xam na ni Cheikh Bounama jaar na kokki jël na fa sax soxna ba nga xamante ni tey njabootam commencé ko Cheikh Seydil Abidin Cheikh al Khalifa ak Cheikh bu Mouhamed mi sañ ci Ndiassane seen wayjur wu jigéen wi leen meññi waa kokki la kokki kër Makhtar Ndoumbé foofu la ko jëlee woon mu amoon nan te woon ak ñoom nag ay jëflante yu rafet waaye nag jëflante gi nga xamante ni moom la gën a siiwe mooy ñi mu fi fekkoon booba ñu di ay dammeel fii ci Kajoor di ay buur te booba l'islam taxul mu demee fi noonu ndax booba itam du ñu wax ne l'islam amu fi waaye l'islam taxul woon mu demee noonu ndax boobu ak ceddo la fi fekkoon mu ñëw fekk fi ay buur yoo xamante ni nii seen nguur rek la ñu gëmoon moom la ñu xamoon mu doon naar bu jógee gànnaar ñëw fi ànd ak ñaari taalibeem muy Bilal ak Mu'tal bi mu dugg see ci réew mi ñu jàpp ni naar la rek buy yor ay fasam ak ki gëléem rek di noonu ci la fi jëflante ak buur bi mu fekkoon fii ci Kajoor muy Birima Fall mu gis fas yi mu yor fas yi rafet lool wax nañ ni sax moo tax wolof di wax fasu naaru góor yi
yi nga xamante ni moom la fas yooyu la yoroon mu ne ko fas yi daf ko bëgg mu jaay ko waaye yoragul njëg léegi dafa bëgg mu lebal ko ba mu am njëg fay ñu jàpp comme jamono bi nga xam ne ci la mbay mi di ñor mu wax ni bu heure boobu lay am xaalis na ko lebal fas yi bu heure boobu jotee mu fay ko mu lebal ko fas yi bi yàlla defee ñu dem ba heure bi mu waroon fayu jot mu ñëw di fayu si fekk ko mu toog di wure ñu ni ko naar bi de yow lay seet nee na fasam ya mu la joxoon lay fayu si muy wure mel ni ku ko xaw a ginnaawal waaye naar bi waaye nee leen ko man yorum ak njëg waay di nekk ci li mu nekkoon mel ni ku koy kiyal mu wax ñi mu toogaloon ni comme yorul njëg dama koy ñaan mu may ma ñu xàcc ñu wax ko mu ne waaye naar bi nee na xàcc la bëgg waaye fas yee sànq naa leen bii nga mbul bii nga làmbaay bële nga ndakaaru fas yee sori nañ fi de mu ne ko waaw moom na ko may rek ñu xàcc li ci des moom yoonam newu ci moom mën na koo régler mu ne ko bu dee naar bi loolu la bëgg may naa ko waaye nee leen ko may naa ko mu wax ñi mu àndaloon dinañ ko wutal ay gétt te nañ fa def loo xamante ni moom la fas wala reere ba ñu ko defee mu julli tàkkusaan ba pare yor kurusam weet di jaamu yàlla ni rabbi inni maxlubun fantasir maanaam yàlla man day dañu maa nar a not te yow doo seetaan fa ñu not kon fayul ma yàlla nangu ñaanam fas ya fa ñu nekkoon fas wu nekk daw ñëw ba place biñ la daajaloon sa gét ngay xal loolu nag moo jur histoire bi mooy kiraama bi nga xam ne njëkk na koo feeñal ci Kajoor ñu xam ne kat kon kii ndengete du naar bu yor xoromam rek di jaay waaye am na leneen lu mu làmboo moo tax biri ba bi mu defee loolu dafa amoon ab jigéenu Birima Fatma Cubb bu newoon ci kër gi doon fa sëy ba mu gisee loolu nag te magam di càmmeñam bokk ci xeet yi war a moom Kajoor war ko moom te ay problème taxoon ak doomu baayam mu gàddaay dem mu yónnee ca ndaw ni ko demal neel sama mag gis naa naar boo xamante ni day gis naa mu def loo xam ni xam naa ni bu yàlla dogalee mu xamanteeg moom jàppanteeg moom nguur a Kajoor gii muy wër sol dallu baayam mu jot ko mu war a faju ci Kajoor bu ko yàlla xamaleeg moom yàlla mën naa def mu faju ci Kajoor wax nañu sax dafa dagg cax ko wurus bi mu takkoon ci baatam yow jox ko Cheikh Bounama pour tere la kooku bi kooku ñëwee nag ci la ñëw waxante ak Cheikh Bounama di ko teral dafa ñëw sax waxu ko soxlaa waaye di ko teral ba góor gi seetlu ni kii daal mel na ni am na lu mu bëgg woo ko mu ñëw mu ne ko teraanga yi ngay jëflanteeg man lan moo ko sabab mu ne ko dama lay teral rek mu ne ko déet ñaare nag nit am na yenn teraanga yoo xam ne su koy defal nit am na lu mu bëgg ci ginnaaw mu ne ko man day dama bokk ci famille royaume Kajoor yàlla def sol naa sama dàllu bàyyi mu jot ma te su ma sañoon li sama bàyyi amoon ma am ko mooy yilif Kajoor bi ñu waxantee mu ne ko bu soobee yàlla bu ñu demee ba nawet bi jeex ba li ñu bayoon ñor di nga yilif Kajoor ñu dem ci loolu mu joxoon ko ci it ay tegtal ndax nit yàlla yi loolu dafay am bu ñu la waxee mbir dañ la ciy jox ay tegtal yoo xam ne boo ko gisee xam ne dañu la waxoon mi ngi ñëw mu ne ko bés booba suñu ci yeggee dana am ci guddi googu sa soxna yi am na koo xamante ni dafa ëmb doom ju góor la ëmb ci guddi googu ci lay am doom sart bi mu ko tegaloon sax dañu ko kooku su ganee àdduna nañ ma ko tudde beneen bi ci des mu ne ko dana am taw bu mag boo xam ne dana ko taw ci guddi googu ànd ak ngelaw waaye loolu su amee suñu xëyee dinañ ñëw woosi la ne la Kajoor yow la ñuy xaar keroog bu boobaa di nga am Kajoor bi ñu demee ba yàlla def ñu yegg ci waxtu woowa ñu asamaan si di xiin ak di yooyu ba ci yàgg soxna si commencé dugg ci néeg bi mu gis soxna yi di dugg ak génn ba ci yàgg ñu ñëw ni ko soxna si mucc na doom bu góor mu ni kon day tegtal yi ma naar bi waxoon benn baa ngoogu bi ñu demee ba ci guddi gi mu taw ngelaw lu bari ci guddi gi bi ñu xëyee fi ñu toog la ñu ñëw fekk ko fa ni ko Kajoor yow la ñuy xaar buur saay na loolu moo tax Bounama Fall Bounama yi ngay dégg ci Kajoor ñu sant Fall ci Bounama Fall ci Seex Bounama turandoo boobu la ñu jóge mooy Bounama Fall yi ci Kajoor moom itam Birima moomu moo ko may suufu ndànk bii mu sañ ci tey parce que boobu loola lii ma lay wax yëpp boobu fekk na Seex Bounama ñëwagul ndànk ndax Seex Bounama 1800 la dugg Sénégal waaye 1800 ba 1809 la Birima moomu doog a falu bi mu faloo la ko may suufu ndànk mu sañ ci fi 1810 le 12 janvier 1810 la Seex Bounama sañ ci ndànk malgré 1800 la ñëw Sénégal parce que ñëw na fi dëkk na fi Ngigis dëkk na fi Barjal dëkk na
tëggu jum nay foofu sax amoon na fa njaboot ba Abdourahmane ma ci jum nay mi ngay dégg foofu lañ ko rob te boobu fekk na ñëwagul ndànk bi nga xamante ni nag buur bi falu na ba kii di ko laaj nag lan la bëgg lan la ko war a récompenser pour fay ko mu ni ko mën daal li ma bëgg mooy am place boo xam ne fa laay wéet di fa jaamu yàlla di fa jàngale di fa yar ay nit di leen yar ci teg leen ci siraatul mustaqim bi nga xam ne moom laa doon ne woon ci samay maam te moo ma tax a ñëw fii loolu moo waral mu birima takk fasam ànd ak moom di wër ci réew mi pour fan la war a ñëw muy wër di wër ba yegg si fii moo tax damay wax ni Cheikh Bounama def na Sénégal 9 ans di seet suuf si nga xam ni mooy boqaatun mubaaraka place bu barkeel bii nga xamante ni moo waroon a nekk dëkkuwaayam bi ñu wëree ba yegg si fii la wàcc fas bi mu waroon tibb suuf si foon ko bu ko foonee daal di ree malgré déggante wu ay woon ay langue mais buur bi wax ñi mu àndaloon ni kii day naar bi dafa mel ni day fii daf ko sopp mu ne ko waaw fii day xunaa baldatun tayyibatun wa rabbun xafuur loolu mooy sababu sanc ndànga bi mu sancee ndànga itam loolu mu waxoon te mu taxoon ko jóg rek moom la def ci saase dafa daal di commencé taal daara di jàng wax nañ ne daara je fu mu njëkkoon a nekk fële ci gent bu mag ba su masaan taal daara donge yi di jàng jinne yi dañ daan ñëw di calmeer di jël suuf di këpp suuf ci taal bi di ko fay ndax booba baatu alquran ak baatu laa ilaha illallah da leen di déranger ndax booba amagul woon fii loolu ci la nekk di fi jàngale di yar fi njabootam ak taalibe yi nga xamante ni ñoom la tuubaloon yor leen loolu nag mooy li nga xamante ni moom la bàyyil njabootam ñu di ko doonante di ko yoonante ba ilaa yawmina haasa loolu daal ci gàttal soxna si. macha allah am na solo mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel sur la DEM TV ñu ngi waajal gàmm ndànk naar comme ni ngeen ko déggee ñu ngi toog ak Serigne Babacar Sidi Lamine Kunta bokk ci comité scientifique waaye bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum communication ci li nga xamante ni moom mooy comité bi tey ngeen di waajal lu mel nii bés boo xamante ni nekkul benn fan yàgg na ngeen di ko def naka ngeen di mën a organiser wu ba chaque année ngeen def ko bis bi ñoŋ te du am benn difficulté. alhamdulilahi rabbil alamin loolu nga wax daanaka ñun sax daf ju jaaxal ndax du ci ñun xanaa lépp rek barke góor gi la ak nit su fekkente ne da nga jóg rek ngir defal nitu yàlla maanaam fi ngay teg sa tànk moo la koy niital moo la fay tegal wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee macha allah biñ ko dalee taxawu ba tey yàlla da ciy def tawfiix ba lépp loo xamante ni rek yootu nañ ko te mu war a jëm ci bés bi yàlla yombal ko def ko tey siir bés bi nag comme ni nga ko waxee noonu lañ koy waajale su safar weer bi xësee ngay teru li nga xamante ni moo ci ëpp solo sax yeggaguñ ci bés ba ndax bés bu nekk dañuy daje fii ci jàkka ji di jàng ay kaamil ci dëkku Kunta yi yëpp joxe maanaam bu weeru safar teroo dañuy jàng ay kaamil di ko teg di ko jagleel Cheikh Abina Ahmadul Kunti ndax dañuy jàpp ni weer bi yëpp weeram la xëy na bés boobu daf di bés boo xam ne rek ci la ñuy yebbi liggéey bi ñu doon liggéey waaye comité bi ak kilifa yi yëpp suñu jullee taakusaan ba pare incha allah dañuy dem daje ci jàkka ja di wàcc ay kaamil noonu lañ koy defee fii noonu lay amee Njaasaan noonu lay amee Ndeer Naar sanc buuna Guyett ba ca Mbuso sëñ Mouhamed Baba ma fa nekk noonu la koy santaanee foofa ñu di ko def ñiy wàcce ay kaamil di wàcce ay kaamil ñi wàccewul ay kaamil di def ay salaatu ala nabi lépp rek ngir di ko laytaayeele bés boobu di bésu maam Cheikh Bounama Kunta kon noonu la ñu koy préparé di ko waajal ci jàng alquran def ay salaatu ala nabi def ay sikar ak it nag bu bés baa ñu waaj def ay bernde ak waxtaane ay jaar-jaaram waxtaane ay maamam ak Kunta bi sifatil am ak njabootam yi nga xamante ni ñoo ko wuutu loolu daal mooy solos bés bi incha allah. Babacar mu mel ne ñu ngi ci cëppaandawu émission bi li nga xamante ni tey bëgg nga ko wax ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw ci dëkk bu sell bi ngir jëmmal ndax nag ku ne am na ñuy gàmm waaye am na ñoo xamante ni tamit ñu ngay def la ca des te tey bés bi da ngeen koo jagleel waaye sàkku li nga xamante ni moom la maam Cheikh Bounama bëggoon mooy mbébétam mooy bu génnee àddina kat ñu santale ko boromam comme loolu nga ko waxee naka ngay wax ñi nga xamante ni tey ñu dëtmal war a ñëw si le 17 incha allah. jërëjëf soxna si am na solo lool macha allah xanaa li arab yi di wax rek ni li kulli makaanin maqaal maanaam place bu ne am na lu ñu fa war a wax waaye place bu nekkit am na lu ñu fa war a def ndax barab bi comme ni ñu ko waxee woon ci sunu biir wax baldatun tayyibatun wa rabbun xafuur la ci maam Cheikh Bounama waxoon buqatun mubaaraka la
buq'a mubaaraka nag boo ko déggee mooy place bu barkeel boo xam ne loo fa def ci yiw lu mu tuuti tuuti dañ koy ful waaye nag itam noonu la mel ca safaan maanaam bés barab bu tell dafa mel ni yére bu weex tàll set wecc noonu lay rafete waaye tamit noonu la mën a gaaw a taché kon daal bés bi liñ ci soxla mooy kuy ñëw nga melokaan boo xam ne dafay dëppoo ak dëkk bi dafay dëppoo ak bés bi bu dee ci góor ñu sol col gu yiw bu dee jigéen ñi kasaalika ni ka noonu ñu sol col gu yiw ànd ak ay muuraay yu jekk te rafet bu ñu ñëwee ñu ànd ak yar ànd ak i teggin ànd ak sàmmantey ormay dëkk bi loolu day képp koo xamante ni ñëwee nga noonu ci dëkk bi boo fi génn di dem lépp loo xam ne àndoon ak moom ci aajo wala muy jàngoro wala muy bëgg-bëgg sax boo xam ne da nga koo bëggoon yàlla mën na la cee defal ndimbal ba booy dem incha allahu rabbi loola bu dee safaan la dina tàggoog yow waaye bu doon loolu yootu di ko bëgg di ko xëcc yàlla mën na la koo yombal kon daal li ñuy sant ñëpp di leen ko wax mooy guddi maam Cheikh Bouna Ama la guddi la goo xam ni guddi sant boroomam subhaanahu wa taala ci xéewal gi nga xamante ni moom la bëggoon di ko ñaan ba mu defal ko kon ki ñu soxla mooy kii ñëw santle ko yàlla kii ñëw jàppale ko ci jaamu yàlla ak ormay dëkk bi ak lépp rek lu baax moo xam teraanga la ay bernde moo xam julli ci yonent bi la moo xam jàng alquran la ak di sikkar ak ñi nga xam ne dañuy dalee ci tant yi di jàng di waxtaane mag ñu baax ñi ndax ala bi sikri saalihiina tatanasalu rahma ci tudd mag ñu baax ñi ak di leen fàttaliku ak di waxtaane seen jaar-jaar ci la yërmande borom bi subhaanahu wa taala di wàcc te yërmande jooju nag moo tax ñu woote bés bi pour képp koo xam ne ñëw nga fi yërmande jooju làmbaale la kon ñi ngi ñaan képp kuy ñëw nga ànd ak yar ànd ak i teggin ànd ak respecté ormay dëkk bi su ko defee booy dem mën a yóbbaale ci yiw woowu ñoo ngi woo ñëpp nag di wax ni képp koo xamante ne nii bëgg nga texeeg àdduna ak alaxira ñëwal ànd ci màggale maam Cheikh Bouna Ama guddeem googu nga xamante ni da koy sante boroomam te sant ñu santale ko boroomam kon képp koo xamante ni wéyee nga ndigal loolu ñëw ci bés boobu respecté sart yi ñu wax santale ko boroomam kon yàlla dana yéegal sak cant ba ci cantam googa te cantam googa kat cant gu borom bi nangu la subhaanahu wa taala kon ñu ngi woo ñëpp di sàkku ñëpp ñu teel a ñëw nag teel a ñëw incha allahu rabbi ànd ko ci jàmm commencé ko ci bismillahi arrahmani arrahim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Serigne Babacar Sidi Lamine Kounta fàttali leen ni mu ngi bokk ci comité scientifique waaye bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum communication ci biir comité scientifique mbokki téléspectateurs yu Dem TV lii la leen indiloon ci wàccaayu gàmm Ndanknar fii ci li nga xamante ni moom mooy Ndanknar di édition 184e édition 2024 nii lañ leen koy toppalee ci biir mag ñi waaye nii lañ leen koy toppalee ci jaar-jaaru maam Cheikh Bouna Ama Kounta ba le 17 incha allah ba jour gàmm ga ci kàttanu yàlla ak mbaaxam jërë ngeen jëf jox leen di daje ba beneen yoon incha allah.